jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yooyu ñuy topp saa su ne wéy leen te abonné partage like vidéo yi baax a baax fële sa cité Fadia ab mbir mu doy waar moo di fa fi xew ab maçon moo jaati jóge si li nga xam ne si ab 3e étage daati daanu si suuf moom nag si ab chantier sa la nekkoon ba mu xëy see rek daati commencé bu liggéeyam sa la daati jógee sa kaw foofee rek daati wadd si suuf si ab toll ko 3e étage moom nag turam mi ngi wuyoo si Emou Keita mu doon mbir mu doy la lool yéem waa koñ ba trop fële sa cité Fadia mu doon benn so góor gu jógee fële sa kaw rek daati daanu si suuf mu doon ab maçon loolu nag mu doon mbir mu tiis mu metti lool jamono ji ñu koy dund fële sa cité Fadia moom nag daati ñàkk li nga xamante ne si nag moo di bakkanam ginnaaw ba mu jógee sa kaw daati daanu si suuf ñi ñaan rek yàlla ko yàlla yéeram taxaare kay àjjanay firdawsi kookee jógee sa kaw étage daati daanu mu doon mbir mu doy waar lool mu metti lool ñu mel ne yooyu nag ñu mel ne das koy nemmeeku si réew mi toujours yu mel noonu di arrivé li nga xamante ne si de moo di ay maçon yàlla na yàlla yërëm te xaare leen àjjanay firdawsi képp ku si gaañu